ma premier audio tontuwuma ko mu dugalal ma deuxième audio tontuwuma ko troisième audio laa ko répondre ma ne ko yow bul ma message bi parce que yow doo gor. mais c'est ça yow lu la waxee yow ma ne ko yow lu ma mën a waxee yow nga dem jël ay audio di ko couper di ko coller di ko yónnee ay président pour xaalis muy wax ak man ton boo xam ne gis nga Cheikh Ahmed Cissé lu muy waxee si internet bi ak bu demee ba amal nit problème lu mu lay wax day mel ni ku lay bëgg a lekk man jour boobu laa ne nit de gis ko nii rek mais bu ko jugé ma jommi man fi ma tëdd barke Seydina Muhammad dafa ma wan kanam goo xam ne jour boobu bi ma ko waxee loolu si laa jël sama téléphone nag correct capturé après man ma bolé ko Sénégal nañ ma seede ba xam ku bloqué nit say audio xam dana fa desem ngir audio yooyu wax ak moom ndax dana fa des nit soo ko bloqué xoolal léppam ngay perte même numéro da nga koy perte. déjà yow manipulation nga léegi yow lan lii da nga koy wax manipulateur la ñuy wax. waaw ba tey corrigé manipulateur mais yow gënoo ma jàng yow manipulateur nga parce que lii bi nga ko yoree bu fekkoon ne dëgg la ci yow. même jour nga koy génne teg ci internet. kan kii pareegul pour ma continuer wala. même jour nga koy génne teg ci internet bi loo bàyyi ba tey nga dem jaay ko patriote yi. mën nga yow bu fekkoon ne dëgg moo la tax a jóg. te dëgg rek moo la ñor pour Sénégal. ba nga ko yoree. yow bi nga ko yoree mu fekkoon ne nekk dëgg la. ok ça va. te tax tegoon si kaw. jour boobu noonu taaloo sa live ne nee na yaay booy doo ma may ma wax yaay suma yaay may ma wax Sénégal yëpp ngi toog presque 10 la moo tax defoo nga toog ba tey. si kaw la. mu paree soo paree rek nga wax parce que yow yaay suma yaay nga suma xarit soo paree rek may ma wax yow doo fekk kenn yow nii ngay naxee Sénégal yi gis nga sëy yi ngay def yow soo paree rek may ma ñaari rek laa la xam nga yow suma yaay xarit la gis nga Cheikh Ahmed léegi li ma la bëgg la yaay booy yow nii nga naxee Sénégal yi nii nga naxee Sénégal yi xoolal yaay booy doo ma may ma wax nii nga naxee Sénégal yi ba toroxal ay ñëpp parce que yow nii nga mel yow sa nemm ji ak yaa ngi ci personnel bu dugg ci personnage may ma rek ma ñëw yaay booy neen woon léegi bi nga xamee ni wax naa ak yow non kali may ma di diggante yaay ak doom la kali may ma tuuti rek kali baal ma léegi xaaral tuuti xaaral non kali may ma laaj ko benn la ca may ma loolu xaaral s'il vous plaît oui moom da nga koy génne la ma ko génne ko sa est-ce que da nga seetaan live bi 19000 sénégalais ñoo toog di déglu kon bacca ba yi du faj. seen manipulation yi moom xaaral tuuti bi xaaral tuuti nag yow soxna si. yow da nga wax devant tout le monde. nga ne Aziz moo la woo. déglu loola beneen téléphone. ay audio fi nga doon waxee ak Ahmed Cissé. mais après ñoom gis nañ ni que Ahmed Cissé da leen doon laaj xaalis. waaw dañ ko bañal Ahmed Cissé est-ce que mën nga ma envoyer audio bi ma déglu ko sa bopp bu dee lu day di wax la bala ko tole ban tax yónnee ma audio bi nii. waaw na ko teg ci live bi nii après nga non na ma ko yónnee. non su ma nee lu may leeral am naa live damay taal. non maanaam audio bi nga teg démb bi audio bi nga teg démb am na si internet bi yónnee ma ko ma xool. non kon mun nga koo seet si internet bi Kali man awma benn audio bu ma lay yónnee franchement. non maanaam li nga teg démb non c'est pas grave. non xaaral ba pare ñu teg audio bi nga xam ne nii yëpp mu leer. c'est pas suñu bëggee dëgg am dañuy déglu wante man mën naa noppi. mais léegi Ndeye Khady may ko moom mu am lu mu leeral comme sànq ba léegi yaa ngi doon wax léegi waxal. ok li may wax mooy Ndeye Khady Ndiaye duma la wax waatal de yow xam nga ne bi ñuy wax ci Aziz Faye ak daf la proposé xaalis ak sa avocat loolu du audio loolu appel téléphonique la te dinaa ko teg fa mu commencé ba fa mu ñëwee musul nekk audio sikkuñu audio boobu li ngay bëgg a def audio du audio yow kay yaa pare créer sa audio yónnee leen ko ne lii nga wax cheikh bi waaye loolu appel téléphonique la man ak yow WhatsApp la ci machine laa ko enregistré yaay wax may wax waa nan ngay nekkee Espagne man nekk Amérique nga audio si sa biir audio bi suma kàddu di ci duggaale c'est pas cohérent. boo ko monté deuxième bi fi lu nekk am na fi. oh my god waaw yaay booy xaaral nag mayal sa doom mu wax. Californie mii toog bu dégloo appel enregistré ak audio mën na koo xàmmee ñii déglu mën neen koo xàmmee te yow Ndeye Khady Ndiaye xam nga li ma lay wax. yow audio boobu yow mii yaa xam li ma lay wax yow mii yaa xam li ma lay wax yow xam nga bu baax li ma lay wax. Kali comme man mënuma leeral fan sax yaa ma ko magee yow xam nga li may wax muy dëgg sax ragalal yàlla suñu borom bi fii ñëpp ay dee ñëpp ci suuf non xaar amu problème Ndeye Khady loo wax rek baax na amu problème mais man dama ne
wallahi ragalal yàlla ci borom Californie maa ngi ñëw dem man jigéen laa li ma waroo bëgg maa jël duma dóor si kaw Sénégal yow xam nga ne li ngay wax dara amu ci bàyyi naa la ak victimisation bi mënul jàll amul problème mais yaay booy li ma la bëgg a wax man en tant que yow bi nga xam ne si dëgg nga nekk bi ma la ko waxee lan moo tax léegi s'il vous plaît léegi s'il vous plaît ok merci da nga kaa woon a teg si même jour mais toog ba tey Ndeye Khady s'il te plaît nga xam ne yow xaalis ngay jaam nga dem di si buru Ndeye Khady s'il te plaît léegi man li ma jot a démb dégguma yëpp mais maa ngi dégg foofu sa voix yaa ngi naan proposer 2 milliards xaw ma lan pour vidéo Sonko loolu dégg naa ko léegi dama dégg sa biir wax nga ne léegi yow Sonko am na vidéo wala amul vidéo foofu rek laa bëgg laaj. Kali loolu taxuñu ñëw si live bi de. mais Ndeye Khady. non Kali boo si bëggul tontu non je te demande tontu bu ma la ji parce que loolu taxuñu ñëw ci live bi. loolu taxuñu ñëw ci live bi parce que Cheikh Ahmed Cissé dafa manipuler Sénégalais. Ndeye Khady ma woo la téléphone na la kii dafa manipuler Sénégalais mais loolu taxuñu ñëw ci live. Ndeye Khady par respect dama dégg nee na moo taxoon ma Ahmed Cissé pour mu yónnee ma pour ma dégg lan nga wax man dama dégg parce que dama romb parce que démb comme maa ngi doon nekk live ak Pape Mbaye dama jàpp mais romb na mën naa laa yónnee lu Ahmed Cissé teg si table. ok waaw moom laa lay wax nii mooy fi ma dégg nga ne proposé nañ ma 2,5 milliards pour vidéo Sonko ok man mel ni yaa ko wax léegi may laajte est-ce que yow Ndeye Khady da nga yore vidéo Sonko nga ne ma Californie yor naa vidéo Sonko boo ko yorul devant 20,000 et quelques sénégalais nga ne yoruma vidéo Sonko mu jeex bu dee yoroo vidéo Sonko nag 27 milliards ak 34 milliards ak ku ko fay tamit da nga dugg si pax man je demande mu ne ma waaw wala déet rek boo si bëggul tontu tamit nga ne bëgguma si tontu. waaw kan moo fay milliard. yow Kali waxuma waxu milliard. kan moo fay ay milliards. déggoo li ma la Ndeye Khady Ndiaye li ma la laaj c'est clair dam la laaj Ousmane Sonko da ngaa am vidéo am waaw wala déet. loolu taxul ñu yëg ci kaw live bi. merci amul problème ok. Kali ma wax suma kàddu gu mujj ma wàcc sa ñu ngi lay déglu. ok. li ma bëgg a wax mooy ñetti point. waaw. benn bi ci njëkk bi may yéeg dama la waxoon ne. ni ma la capturé le ABCD moom du ko mus a def parce que audio yooyu duggut suma téléphone ñëwul ci man te ba suba indiwul preuve muy benn. moo tax nga wax loolu. naan te nga moo tax nga def sa bopp naa ne bul énervé da nga koy déglu s'il te plaît. bul énervé may ko mu wax après nga wax moom day wàcc maa ngi fi des parce que bëgg naa ñu waxtaan ma ak yow. ok eggali. merci. li ci njëkk mooy preuve boobu ñëwul te du mus a ñëw. beneen bi ci des lim naan audio la ci Aziz moo ko fayloo moo ko def loo nanga mu changé version loolu du audio appel la woon man ak moom moo ko waxal boppam ma laaj ko mu tontu. yow audio bi ma envoyé Californie yow Californie déggoo ma naan la appel bi day wëndeelu réseau bi moo neexul yow dañoo wax appel ba si kanam mu dagg ñuy audio wante. dooma may ma tàggoo madame dimbali ma ngir yàlla damay tàggatoo. nit ku nekk ci dëgg dafay am patience. soo paree di nga wax yaa Californie yeneen. man ay seen lamb di supporté ñëw ba néew mais problème mais Cheikh Ahmed moom man dama tiit man. Cheikh Ahmed yow ñëpp nga yàlla suñu borom bi de. la ilaha illallah. dooma may ma wax tawaat ci madame s'il te plaît. man yaakaaroon naa ne lii moom nit ñëwul ko ci àdduna. loolu yëpp amul problème mais ma wax tawaat ci s'il te plaît. yi wax ju rëy. nga wax ko ba pare toog nii sol sa garam boobu nii na furaw tiitoo rafoo. dooma baal ma continue. léegi mën na eggali après bu dee day wàcc après ñu eggali maa ngi doon Ndeye Khady bu dee tamit bëggatoo eggali bu la nee nga wàcc nga añaale benn yoon. non. waaw may ko mu wax après nga ok li ma bëgg a wax mooy li leer te wóor mooy lim ne audio la du audio moom moo créé audio boppam seet fu mu ko yónnee ba tegal ko nit ñi mais maag moom téléphone la ñu wax te bés bu ma ko tegee appel téléphonique la am na 37 minutes am na 1 heure de temps am na 17 minutes am na 16 minutes musul nekk audio beneen bi ci des musuma ko yónnee audio mu ignoré ko amul moom dama ko ne man bëgguma Sonko bokkuma Pastef te duma musa bokk Pastef waaye su dee xaalis nga bëgg mënatoo